asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. àdduna kat ñaar yi lenn du ko ci def, maanaam du la bàyyeeg lu neex li, du la bàyyeeg lu naqadi li. ni ko yàlla bindee rekk, tey mu neex bu subaa mu naqadi. loolu boo ko xasee xam, lu naqadi li du la tax a saalit, lu neex li du la tax a fuuy mbaa puukarewu. loolu boo ko xasee xam, lu naqadi li du la tax a saalit, lu neex du la tax a fuuy mbaa puukarewu. ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Lamyatul Burhaani. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra